Merci beaucoup. Et de nous aussi tous les participants qui tournoi bi ñuy def fii ci Yoff Ngaparou mu concerne tous les jeunes de la population yoffoise de Tongoor à Layène. Et ci projet bi nga xam ne moom la ñu monsieur Aliou Guèye indil muy projet ànd jàppale askan wi. C'est un projet apolitique. Je pense que projet bi dafa ñëw à son heure. Toute la population yoffoise, y compris les autorités administratives et coutumières, vraiment saluer nañu projet bi. En tout cas ñun waa Yoff adhéré nañ ci projet bi à 200%. ku nekk xam na ne Yoff dëkk cosaan la waaye dëkk bi actuellement la jeunesse représente 80 à 90% de la population yoffoise. Yoff actuellement dafa xat bi nag ñun ñi nga xam ne dañ fi nekk ak suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy sët wax dëgg yàlla ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. dëkk bi xat na xataay boo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu sañoon ci littoral bi ñu amaat fi Yoff 3 astafurlah Yoff 4 Yoff 5 Yoff 6 Ngor 2 Ngor 3 Ngor 4 Wakam 2 Wakam 3 Wakam 4 loolu nag conviction rek la monsieur Aliou Guèye coordinateur ànd jàppale Yoff dañu andil benn projet boo xam ne mooy projet de l'habitat social. Habitat social bi nag am nañu yaakaar ne mën na ne parce que au niveau de ci littoral bi ak de comment il s'appelle de aéroport à Diass am nañ fa loo xam ne ay hectares yoo xam ne pour askan wi la. askan wi nag actuellement ñoo am war a am fulla am fayda taxaw pour loolu ñu mën ci jot loolu nag pour ñu mën ci jot il faut nag ñu organiser wu. Surtout nous au niveau de Yoff ku nekk xam na ne Yoff wax dëgg yàlla les pêcheurs les menuisiers et les maanaam corps de métier yi fi nekk yëpp dañ leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi ngeen organiser wu ndimbal na ci fekk loxoy boroom. Je pense que ku fi nekk fii bëgg nga am sa këru bopp si lu mu gën a oyof kon bu ñu gisee ñoo xamante ne si loolu la ñuy yëngatu ñun dañ leen war a jàppale suñu kem kàttan. ñu ngi wax ne daal au nom de tous les vétérans ñu ngi rafetlu initiative bi te bu soobee yàlla lépp loo xamante ne mën nañ ko si jàpp si dinañ si jàpp incha allahu rabbi. li ko tax a jóg mooy ñu boole suñuy xol boole suñuy xalaat ngir lan ngir xettali askan wi ci seen i jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoor donc jafe-jafe yooyu ñu xam ne mi ngi leen dal seen kaw vraiment ñu fas yéene jàllale ay message yoo xam ne dafa jëm ci. yeete dafa jëm aussi ci fàttali askan bi ngir ëllëg dama naan ëllëg toujours sorowul mën nañ ne ëllëg fileeg juróom benn weer la parce que fileeg bi juróom benn weer incha allah Sénégal dina am kanam bu bees Sénégal dina am régime bu bees Sénégal dina am président de la république bu bees loolu moo tax nag programme ànd jàpp askan bi daal di jóg nag taxaw temm te taxawaay bi nag constitution du Sénégal moo nu ko may mooy la liberté d'entreprendre ñu jóg nag nekk organisation boo xam ne du politique du mouvement askan bi rek moo jóg parce que li ñuy constitution may yu bëri dañ koy saggane donc dafa jot nag askan bi am taxawaay boo xam ne vraiment dañuy mën a participer du développement économique social réew mi jafe-jafe yooyu nag du si ràññee secteur yu bëri santé éducation waaye nag bi nga xam ne moom nañ ci gën a teg baaraam muy wàllu dëkkuwaay li tax parce que dëkkuwaay gis ngeen ni kër yi xat na da ngay dugg kër yoo xam ne pratiquement da ngay gis koo xam ne ak soxnaam ak jabaram ak doomam nekk si benn nekk ak yeneen li tax aussi ñu jël focus sur l'habitat ku nekk gis na li xew tey aéroport Yoff mën nañ ci citer 2300 hectares yoo xam ne dagg nañ ko mu tàmbalee fale aéroport jëm ba Thiès ba Fandène loolu ñu ngi ko signé le 3 février 2023 daggaat nañu beneen boo xam ne 826 hectares la mi ngi tàmbalee fii ci littoral bi jóge Guédiawaye dem ba Malika loolu tamit ñu ngi ko signé le 5 avril bi 2023 donc loolu lépp nag muy moomeelu askan bi
parce que constitution du Sénégal dafa ni le peuple du Sénégal est souverain parce que li may wax nii loi moo nu koy may loi la loi 2016 31 du 8 novembre 2016 portant loi d'orientation sur l'habitat social loi boobu moo ni sant képp ku fi nekk jiitu réew 2016 nañ ko signé assemblée nationale mu ni nañu jël ay suuf aménager ko gratuitement ñi koy aménager mooy SAFRU mooy société bi nga xam ne bi ñu jaayee aéroport bi à raison de 400 000 francs le mètre carré parcelle de 200 mètres carrés ñu jaay ko 80 millions ñoom ñoo ko wax waa CDC ñoo ni jaay nañu alalu aéroport bi milliards yooyu moom la ñu jël jox ko SAFRU moo jóg nag pour aménager bépp suuf boo xam ne askan bi nañ ko si wala jàppale moom dëkkuwaay loolu askan war nañ ko xam beneen bi mooy ciment bi ñuy jaay prélevé na ci lu mu gàtt 2000 francs depuis 2019 mu doon ay milliards de francs CFA yoo xam ne li ko tax a jóg mooy jàppale askan bi li naan fonds de l'habitat social loi bi ñëw andi le fonds de garantie des logements sociaux loolu mooy jàppale jaaykatu jaaf bi artisan bi keneen ak keneen ba nu mën ko tabaxal këram mu dugg si di fay diiru 10 mbaa 15 ans donc loolu mooy droit yi nga xam ne askan wi war nañ ko xam loolu mooy loo xam ne bu ñu ko xamee ba pare nag ñoom ñi naan dañuy jiite réew mi gënuñu ñu xam mbir mi ñun askan bi parce que ñun ñooy seen kilifa ñun ñooy tànn ñun ñooy orienté donc loolu di si woo jeunes yi di si woo jigéen ñi di si woo collectivité lébu yi di si woo projet d'habitat yi di woo lépp ñu nekk Sénégal ak bitim réew ñu organiser wu mobiliser autour d'un objectif commun pour un Sénégal meilleur